beneen bi mooy dàq nga it ne yàlla nekkul ci kaw comme ni ko nit ay saxalee ñaareel ba dàq nga ne yàlla toogul lu tax nga wax yooyu yëpp ñàkk nekk ci kawam ak ñàkk toogam te am ay kuréel yu wax loolu tax nga wax yow yonent bi nee ne law adlaytum bi hablin la habattum alallah su ngeen jëloon buum yuri ko ba ci juróom-ñaareelu suuf dana laal yàlla kon firiwul ne yàllaa ngi ci kaw am na beneen riwaaya gu ñëw ne inna malakan jaa min aqsa al mashriqi wa malakan min aqsa al maghribi wa malakan min fawqi samawati sab'i wa malakan min tahti al aradi sab'a kullun yaqulu ji'tu min indillah riwaaya bi nee ne am na malaaka gu jóge fi gën a sori ci penku beneen malaaka jóge fu gën a sori ci soow beneen malaaka jóge si juróom-ñaareelu asamaan beneen bi jóge si juróom-ñaareelu suuf ñu daje kenn ku nekk di wax ji'tu min indillahi ci yàlla laa jóge kon fii wul na yàllaa ngi ci kaw yàlla moo ngi fépp moom mooy lépp am na ci xadis boo xam ne moom ci ruuxul bayaan muy wax yàlla di wax man taraka li kulla shay'in bi hijranihi an kulli shay'in tajallaytu lahu fi kulli shay'in hatta yarani fi kulli shay'in xam nga hatta yarani fi kulli shay'in yàlla nee na ku bàyyi lépp ngir man déddu lépp ngir man danaa ko feeñu ci lépp ba mu gis ma ci lépp gis nga baatu ba mu gis ma ci lépp wane na ne yàlla nekkul ci kaw rek moo ngi fépp yàlla amul place tamit ndax su nekkoon ne yàlla dafa am place yahud bi mu laajee Seydina Ali mu ne ko ayna Allah ana yàlla kon def koy wax moo nga ca aras bi rek waaye lan la ko tontu def ko ne man ayyanal ayna la yusalu an aynihi ki sàkk ana te nekkoon balaa ana di am kooku kenn du ko laajee ana man ayyan pareeguma question bi mu ne ko kayfa Allah nan la yàlla mel yahud bi moo koy laaj Seydina Ali Seydina Ali ne ko man kayyafal kayfa la yusalu an kayfihi ki melool melo te nekkoon avant melo kenn du ko laajee melo mu ne ko mata kaana Allah kañ la yàlla am Seydina Ali ne ko mataalam yakun kañ la fi ñàkk a nekk ba ngay laaj kañ la fi nekk ndax balaa ngaa laaj lii kañ la fi nekk na fekk am na jamono nekku fi mu ne ko mata kaana Allah mu ne ko mataalam yakun kon man kayyafal kayfa laa bil kayfi yusalu ya haada ataarifu ma lillahi min masali wala bi aynin fa inna al ayna ayyanahu al jabbaaru maa halla fi shay'in bila masali yonent bi nee na inna Allah maa halla fi shay'in wala gaaba an shay'in yàlla wàccul ci dara ba ñuy wax moo ngi nii fii la nekk comme ni ñuy waxee moo ngi ci aras bi waaye wala gaaba an shay'in fàdduwul ci dara ba ñu ne nekku fi jërëjëf Cheikh Ahmed dinañ del seet ci yow yàlla wàccut ci dara bañ di ko joxoñ fàdduwul ci dara bañ di ko ca seppi fekkee dégg naa sax Cheikh Ahmed ñu ñëw ci baatu istiwa mel na ni moo indi coow li baatu istiwa fi lugal arab mooy man borom xam-xam yi comme limaamu Malik ak limaamu Shafii ak Ahmad ibnu Hanbal limaamu Malik laaj nañ ko lan mooy istiwaaw dafa toog ci jotaayam di jàngal am benn waaye ju ñëw laaj ko benn laaj moom Malik ne ko yaa Maliku maa hiya kayfiyatu istiwa illahi ala arshi yàlla nan la nekkee ci arasham loolu la ko laaj nan la yàlla nekkee ci kaw arasham Malik ne ko al istiwaau maalumun wal kayfu majhulun wal imaanu bihi waajibun wa su'aalu anhu bid'atun fa'zilu anni haadha rajul mu ne al istiwaaw moom yem maalumun xam nañ ko wal kayfu waaye nan la yemee yàlla nan la yemee ci kaw arash nan la yemee ci lalam mu ne majhulun dañ koo réeree xamuñu ko wal imaanu bihi waajibun gëm ko nag dafa war mu dellu ca la ma la waxoon mbirum ngëm la ak xam-xam waaye du mbirum xel mu ne wa su'aalu anhu bid'atun waaye laaj bi laaj ko bidaa la fa'zilu anni haadha rajul ñu laajaat ko limaamu Shafii ñu ne ko maa hiya kayfiyatu istiwaa illahi ala arshi nan la yàlla nekkee ci arsham limaam Shafii nee na amantu bila tashbihin wa saddaqtu bila tamsilin wattahamtu nafsi fi l idraaki wa amsaktu an il xawdi fihi kulla al imsaan mu ne amantu man gëm naa yàlla bila tashbihin te du ma ko nulooleeg dara ndax léeg-léeg soo ne yàllaa nga ca kaw arash ba mu mel ni nit ku toog ci lalam gëm naa yàlla te nuloolu ma ko dara wa saddaqtu bila tamsilin gëm naa yàlla te duma ko joxe misaal comme nit wattahamtu nafsi fi idraaki tuumal naa sama bopp ne xam naa luy maana istiwaullahi ala arshi tuumal naa sama bopp ne xam naa nan la yàlla nekkee ci aras bi waaye nag wa amsaktu anil xawdi fihi kulla al imsaak téye naa sama làmmiñ ba duma ci xuus bépp téye li muy firi mooy xamoon nañ ko waaye jamonoog feeñal ko moo jotul woon ñu laaj ko abu ahmad ibn hanbal ñu ne ko maa hiya kayfiyatu istiwaillahi ala arshihi Ahmad ibn Hanbal nee na istawa kama axbar la kama yaxturu bil bashar yàlla istawa moo nga ca kaw arash ba kama axbara comme nam ko nettalee waaye la kama yaxturu bil bashar nekkul ni koy nit di xalaatee kon istiwaan yaliqu bi jalalihi wa bi kamalihi ñoom ñëpp borom xam-xam yëpp nii lañ ko firee. soo xoolee nag tamit arash istiwa lalug yàlla gi yàllaa ngi ci kaw lalam soo ko déggee suñ ko taawilul borom xel si utiliser xelam
te yàlla wala yuxitu bihi aqlun fa yudrikahu jalla al muhayminu an idraki muftaqiri taahat uqulu zawil albaabi fiihi wa qad kallat wa dallat majaari al aqli wal fikari yàlla dafa màgg ba xel mënu koo tënk borom xel su déggee ne yàlla ngi ci kaw arash rek day jàpp ne kon yàlla dafa am jëmm toog ci kaw lalam waaye dañ koy taawil Muhammad ibn al-Hasan mooy bayt boobu ma la doon firi sànq dafa am firi boo xam ne firig zahir la am firi boo xam ne firig batin la parce que mutasawifiina yi dafa am firi buñ ko firi ñoom te suñ la firilee firi googu en tant que arrahmaanu toujours lay wax arrahmaanu lay wax yàlla toujours suy tudd arash arrahmaanu lay wax kon dafa am lu mu bëgg a jàngale foofu waaye balaa ñoo yegg foofu ñu wane ne Muhammad ibn Hasan nee ne arash lalu ko yàlla li firiwu lu dul balcon wu ajana moom la ko firi noonu la ko firee mu ne al arshu saqfu jinaanil xuldi mu'taqidi mu ne laa mustaqarrul ilahi lwahidi samadi parce que yàlla kowee na ci place mënu koo tënk moom yàlla nekkoon na avant place te place dana effacé wu ba jeex yàlla di nekk nam nekkee woon kaana wala makaana wa sa yantamisul makaanu wahwa kama kaana nekkoon na boobu place amul te place dana effacé wu ba jeex yàlla di des nam nekkee woon moo tax Seydina Ali mus na dajeeg benn yahud bi ne ko Ali yu dama lay laaj ñetti laaj soo ko tontoo rek ma xam ne yonent yàlla Muhammad dëgg la alxuraan dëgg la mu ne ko ban laaj ak ban laaj bi njëkk bi mu ne ko ayna Allah ana yàlla xam nga comme que su nekkoon ne dañoo bàyyi laaye bi nam mel noonu rek yàlla nga ca kaw arasham kon Seydina Ali daf koy wax yàlla nga ca kaw arash waaye melul noonu yàlla nekkul jëmm gu toog ci kaw lalam di xaar ñu koy wax moo nga foofu ndax am na ñoo xam ne dañu ne yàlla nga ca kaw arash bi ci jëmmam lan moo nekk ak ñun li nekk ak ñun mooy xam-xamam ñun allahu fawqa al arsh bi zaatihi wa huwa maana bi ilmihi lu tax ñu wax loolu ñu ne ndax alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ard maa yakunu min najwa salaasa illa huwa raabihum laaye googu yàlla nee ne man xam naa li nekk ci asamaan xam li nekk ci suuf foo gis ñaar maa leen ñetteel foo gis ñett maa leen ñeenteel foo gis ñeent maa leen juróomeel wala sax lu ëpp loolu wala lu gën a tuuti loolu lu dul illaa huwa maakum aynama kuntum man yàlla maa ngeeg yéen fu ngeen mën a nekk laay boobu soo xoolee ñu ne yàllaa ngeeg ñun ci xam-xamam fan lañ ko teg ci laay gi ñu ne ndax laay gi dafa commencé xam-xam mujjee xam-xam alam tara anna allaha yaalamu la wax yaalamu mu jeexee tamit wallahu bi kulli shay'in alimun yàlla xam na lu nekk kon ñu ne moon maiyatullahi maana maiyatu ilmin la maiyatu zaatin waaye foofu njuumte la ndax allahuma kulli maxluqin bi zaatihi loolu dama koy wax mu leer yàllaa ngi képp ku yàlla sàkk ci jëmmam allahuma kulli maxluqin bi zaatihi nekkul ne yàllaa ngi aju sa kaw arash xam-xamam di dund ak ñun comme yow ni nga xamee nii léegi li nekk sa néeg ak ni lal bi placé ak fi table bi féetee ni nga ko xamee am na ñu ne noonu la yàlla nekkee ñun waaye jëmmam jaa ngi ca kaw arash waaye loolu erreur la ndax yàlla nee ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin yàlla ne bésu penc mi yàlla fala nasalanna alladina ursila ilayhim danaa laaj ñama yónni woon ci ñoom yonent yi mooy xeet yi wala nasalanna almursalina danaa laaj yonent yi ndax jotaloon nañ la ma leen yónni woon fala naqussanna alayhim bi ilmin danaa leen nettali la xewoon foofu bi ilmin ci sama xam-xam xam nga soo déggee ci sama xam-xam da nga yaakaar ni kon moo ngeeg ñun ci xam-xamam waaye yàlla teg ci ne wa maa kunna ghaa'ibina boobu fàdduwuma woon maa nga foofu ak sama jëmm man yàlla. oustaz ma ñëw may ma ñëw